ñoom am nañu sañ a wàññi am yoo xam ne it maanaam kenn du ko wane ñun ñëpp ay mbindam la yi maanaam day xeeti mbind yu xóot yoo xam ne nii maanaam ëpp na xel doomu aadama sax waaw ëpp na xel waaye yëpp ay maanaam moo ko bindee waaw. kon baax na boobu. mooy maanaam ñi woy kataba lay ki xam na ko. daanaka. la suñu Sam doon gis naa ci loo xam ne dama ko nettali. li ñuy gis am na ci yoo xam ne boo ko waxoon wala maanaam boo jëfandikoo kàttanu sëriñ bi mën ngaa doxee noo xam ne sax du gën ci yow. say dëgg ngay doxee. waaye alhamdulilah maanaam Sëriñ Tuubaa moom ku ko am. santal yàlla. nga xam ne am na ci boromam loo xam ne néewaa na koo jàmm. waaye ñun ñooy sant ñi nga xamante ni waroon nañoo dund ba dee te duñ gis lii. suñu borom jaar na ko ci ñaareel ba it maanaam ma woon leen mbinu suñu Masamba ba ngeen xam maanaam xasida yi ni nga ko daa bindaate maanaam bu suñu masaa bind ba nag mbindum suñu Masamba maanaam mbindum suñ bi neexul a jàng waaye suñu Masamba moo koy bindaat nii moo ko moomoon. alhamdulilah rabbil alamin. Xarim yaa ngi jënd lii bitéelu daam bitéelu daam tey laa dugg sant Sëriñ Tuubaa rek sant Sëriñ Tuubaa rek mbir mi maanaam waaw lii Baye Sall gars yi def leen tuuti mu génnee déglu leen lii ay xalimaam ay xel laal maanaam gi bind na ci gi ñaari bind ci. la ilaha illallah jaañ sëñ bi alima gaa ngi nii waaye sëñ bi nag li ma da ni kii vidéo bi mu jël kaala gi sama bopp dimbali ngir sëñ bi ana lu muy yëg